nee na Muusaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israil diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bu jigéen bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may nee na Muusaa nanguwut ànd ak moom ci kàddu yooyu ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet nee na Muusaa bi mu laajee boromam ni ko li mu lay laaj li mu lay ñaan may ko mu ni ko ana looy ñaan mu ni ko dëkk ak yow ci aljanna nee na Muusaa may ko looli nangul ko ni ko acca bismillah bi ñu àndee màggat gi ne ko mënuma dox xanaa kon danga may tungoom nee na Muusaa tungoom ko bi mu demee ba jege dexug niil jigéen gi ne ko mi ngi ci biir ndox mii de Muusaa ñaan yàlla mu randaleel ko ndox mi bi ko yàlla randaleelee jigéen ji ne ko gasal fii bi Muusaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees gu ñu marbo mooy defal ko ay rafet nee na Muusaa yanu ko ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Quds Urwa ibnu Zubayr wax na ni yàlla dafa digaloon Muusaa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee nee na Muusaa ñaan yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf nee na yàlla defal ko nee na jël googu yi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll dañuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Quds soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Muusaa jële nañ ci Abi Muusaa al Ash'ari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu ca mooy benn kaw ga teral ko nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom nee na mu ne ko omu benn aajo budul loolu yi ma la wax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafet lum ñaan kii daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf wax nañu Muusaa ba mu demee ba àgg ci géej gi di yëngutu bu tar sànni ay duus yu mel ni ay doj dus yu rëy di bëmb Yuusuf ibnu Nuun ni ko yow yaa kalimallah yow aji waqante yàlla ji ana foo nuy digal ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo bépp wax ni nañu leen dabi nee na biñ geesoo Firawna di leen bëgg a dab géej gi nekk ci seen kanam nee na bi ko Yuusuf ibnu Nun laajee ni ko ana foo ñu digal nee na Muusaa joxañ géej gi ni ko fii nee na Yuusuf ibnu Nun daal di jéggi géej gi waaju ko sax waaye nag dafay am nabiyu pas-pas bi nekk ci moom ak gëm waxi mursal bi pas-pas boobu la doxe ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek Yuusuf moom dafa daal di jéggi wax nañ ni wewu tànk fasam sax lalu ndox mi بقدي المعسلي وثانني عن كسلي بالماوي عني كضري nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusuf ibnu Nun def mënuñ ko Muusaa amuk jaaxle xamul nu muy def yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi mooy an idrib bi asaakal bahra nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko ci
fi géej gi dolli koo daal nga xam ndox mi day bari loolu boobu foofu lañ tolloon nee na Moussa fab yat wi dóor ko ci géej gi nanguwu koo topp yàlla wax yu géej gi ne ko defalal Moussa li mu bëgg nee na ba mu dóoraatee weneen yoon nee na géej gi daal di xar géej gi xar ci kàttanu yàlla nee na xaaj bu ne xarit wu ne rek mel ni doj bu rëy bi géej gi xaree nag léegi mbooloo mi daal di tàmbali da nga gis waaye mu dugg ak fasam léegi dara du tooy ci moom nee na fukki yoon ak ñaar feeñ ci géej gi te booba mbooloo mi ànd ak Moussa fukki giir lañu ak ñaar giir gu ne am yoonu boppam wum jaar ni ko yàlla waxe ci alxuraan ni fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshe ni ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow doo ragal ñu dab la doo ragal danseb géej gi Saïd ibnu Jubayr wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ni jant bi mosu faa fenk lu dul benn yoon la fa jant bi mos a fenk nee na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi géej gi xaroon ñeel bani Israël ne ko xar googu mu xaraloon bani Israël béréb boobee keroon la fa jant bi mos a fenk tiim ko te bam jeexee la jeexoon ni ko béréb boobu yi jant bi benn yoon rek la fa mos a fenk kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon ba lënt yu bare bari moom lañ ko daan laaj mu di ci tontu yooyu kenn du ko mën dindi jële nañ ci Abdullah ibnu Salaam mu wax ne Moussa ba mu àggee ci géej gi wax ne yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja dafa ñaan yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko yow yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk yàlla na nga nu defal wuññiku njàqare akub génn waaye nee na yàlla wax yu ko ni ko ane drib bi asaakal bahra yàlla wax yu ko ni ko dóoral saw yat ci géej gi nee na bi mu dóoree yat wi ci géej gi mu xar